ñu ñëw nag ci les outils de subordination outils de subordination yi mooy baat yi ñuy waaj a lim incha allah bi ci njëkk ñu njëkk ci conjonction de subordination dafa am lu ñuy wax conjonction de subordination muy yi ñuy waaj a lim muy que, quand, lorsque, si, puisque, parce que, comme, quoique, bien que, enfin que, pour que, avant que, après que, depuis que, dès que, jusqu'à ce que, alors que, tandis que, même si, sans que, à moins que, vu que, étant donné que yii yëpp boo xoolee ay conjonction de subordination la léegi nag am lu ñuy wax locution conjonctive yi mooy yi ñuy waaj a lim enfin que, pour que, de peur que, de manière que, de sorte que, à condition que, au moment où, du moment que, à mesure que, au fur et à mesure que, pendant que, dès lors que, dans la mesure où, pour autant que, tant que, si bien que, jusqu'à ce que, bien que, alors que, au cas où yëpp boo xoolee ay lan lañ ay locution conjonctive am yeneen yu ñuy wax ay pronom relative yi mooy yi qui ak que, quoi, dont, où, lequel, laquelle, lesquels yooyu mooy pronom relative yi qui, que, quoi, dont, où, lequel, laquelle, lesquels bu dee lequel moom singulier la mais aussi masculin la bu dee laquelle singulier la mais féminin la bu dee lesquels nag pluriel la mais masculin lesquels bu mujj bi moom pluriel la mais féminin la buñ ne pluriel mooy lu bari singulier mooy lu tuuti féminin mooy lu ñu jigéenal masculin mooy lu ñu góoral yooyu yëpp leeraloon nañ ko ci leçon yi jiitu ak yeneen yu dul yooyu kon képp koo xam ne seetaan a gudd leçon yooyu mën na dem seetaan ko képp koo xam ne nag yaa ngi seetaan leçon ba léegi te abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné aimé vidéo bi partagé ko ak képp koo xam ne mën na ci jariñu ñu ñëw ci point bi si tege mooy exemple ci subordination exemple nga ne je partirai quand tu m'appelleras quand boobu noonu ci subordination yi la bokk nga ne je partirai quand tu m'appelleras wala nga ne le film que j'ai regardé est intéressant wala nga ne elle travaille afin que l'équipe gagne dégg nga yëpp ay exemple la ci li ñuy wax subordination ñu ñëw nag ci li ñuy wax analyse les liens logiques maanaam comprendre le lien sémantique entre les propositions permet d'interpréter la phrase bu fekkente ne si da nga comprendre lien yi dox ci diggante proposition yooyu moo lay permettre nga daal di mën a interpréter mën a analyser phrase bi ñu ñëw ci yooyu noonu am na lu ñuy wax l'opposition mooy baat yi moo koy tegtale muy mais ak alors que ak tandis que ak bien que il est mais alors que tandis que ak bien que exemple nga ne il veut jouer mais il doit réviser dégg nga wala nga ne bien qu'il soit malade il sort am bu ñu wax la cause baat yi moo koy tegtale mooy parce que wala nga ne puisque wala nga ne comme wala nga ne étant donné que ñu jox la exemple nga ne il reste chez lui parce qu'il est fatigué wala nga ne comme il pleuvait nous sommes rentrés am nañu wax la conséquence baat yi moo koy tegle nga ne si bien que wala nga ne de sorte que exemple nga ne il a couru vite si bien qu'il est arrivé premier il a couru vite si bien qu'il est arrivé premier dégg nga wala nga ne il pleuvait fortement de sorte que les rues étaient vides am bu ñu wax le but mooy hëdëf moo yi koy tegtale nga ne afin que wala bokk pour que exemple nga ne je travaille pour que tu réussisses nga wax ak sa doom wala kooku sañ a wax nga ne ko je travaille pour que tu réussisses wala nga ne elle s'entraîne en fait que son niveau s'améliore exemple ki nga xam ne dafay jàng mat di ci entraîné di def ay tadribaat ay exercice wala muy jàng benn làkk di ci def ay tadribaat di ci entraîné wu nga ne lan elle s'entraîne en fait que son niveau s'améliore mooy dafay entraîné pour lan pour niveau mën a avancer mën a jëm kanam am it lu ñëw la condition nga xam ne dafay tegtale condition muy si wala boog nga ne à condition que wala nga ne à moins que exemple nga ne si tu veux nous partons nga nekk sa xarit ci benn bërëb wala yooyu nga nekk si tu veux nous partons wala nga ne à condition que tu viens j'accepte exemple sa mag wala sa frère moo xam bu góor wala bu jigéen wala sa sœur
nekk à l'étranger ne la jour tel dama bëgg nga takk soxna mu ñëw ci kër gi nga ne ko à condition que tu viennes j'accepte condition bi nga ko jox ci d'accord takk googu mu la wax ba noppi soxna si ñëw ci biir kër gi mooy moom mu ñëw kon à condition que tu viennes j'accepte am yu ñu wax le temps moo yooyu bokk na ci quand lorsque ak dès que ak pendant que quand lorsque dès que ak pendant que exemple nga ne je mangerai quand tu arriveras am koo xam ne danga koy xaar nga ne ko dinaa lekk boo ñëwee waxtu boo ñëwee wala nga ne il discute pendant que j'étudie